Info 228 du Sénégal. Sen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. Messieurs, je vous demanderai de bien vouloir accueillir Monsieur le Premier ministre pour l'allocution de clôture. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu leen ziar man nag di ngeen ma may ma wax ci kàllaama wolof ndax damay bëgg a léeg-léeg suñuy wax mboolem sénégalais yi xam li ñuy wax bu baax a baax surtout nag cérémonie bu amee solo nii ma jàpp ni ko doyen Mody Guiro waxee c'est un tournant baax na ñu mun cee damay mottali rek ñuy wax ci kàllaama tubaab di nuyu ñi fi teew ñëpp di ci jiital ñi nga xam ne ci gouvernement mi ñoo am compétence ci domaine bi muy le ministre du travail ak le ministre de la fonction publique di nuyu yeneen ministre yi fi teew yëpp ci gouvernement bi di nuyu mes camarades syndicalistes ni mu ko waxee et di nuyu également suñu partenaire du patronat xaw naa am retard ndax si suba dama woo le ministre du travail ne ko mun ngeen def cérémonie bi sans moi li taxoon ma wax ko nag mooy dama jàpp ni lu ni mel ku mu mel ni premier ministre waru cee nekk parti waaye dafa war a nekk arbitre dafa war a nekk garant war a am équidistance ci ñaari parti yëpp moo tax bi ñu toogee ba tey ma ne ko mën ngeen def cérémonie bi ñun ñëpp ñu daje pale ci remise doléances yi waaye sànq la ma woo ne ma patron yi parce que les vrais patrons moom mooy les centrales syndicales ne nañ faw premier ministre ñëw moo tax nag xam naa ni amel ngeen ma añ ndax jotuma añ dama ancien rek ñëw ne ministre bi nee na ma syndicaliste yëpp añ nañ ba noppi la loolu la ma wax léegi daje bi dafa am solo ci fànn yu bari bi ci ëpp solo mooy waa réew moo koy tabax waa réew ma nag du nguur gi kese du pouvoir bi kese waaye c'est l'ensemble des segments l'ensemble des citoyens et a fortiori l'ensemble des organisations représentatives moo xam patronat la ñu représenté wala syndicats yi wala milieu informel yi ASC yi organisation religieuse yi mboolem seen rek luy kuréel bu dee li ci ëpp bokk parce que unanimité moom jafe na mu am ci àdduna waaye bu dee li ci ëpp bokk nañu yëg-yëg bokk gis-gis ci li ñu war a def pour li ñu yàlla boole ñun ñëpp muy réew mi ñu tabax ko defar ko réew moom mën nañu am yaakaar ni dina sotti ñun nag dañu ne am na benn forme de gouvernance boo xam ne du doon suñu gouvernance bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye ba léegi li ñu njëkk a wax sénégalais yi mooy gouvernance inclusive la ñu bëgg gouvernance inclusive nag tekkiwul ni ki ñu fal ak ñi ànd ak moom ñeneen dañu war a décider à leur place kenn ku nekk am na cëram ñi gouverner dañuy gouverner ñi opposé wu ci wàllu politique ñi syndicat défendre les intérêts des travailleurs ñi patronat essayer doxal li ñuy war a doxal ci mbirum koom-koom keneen ak keneen noonu waaye ñooñu waruñu évoluer en silo parce que kenn ku nekk pour li nga nekk ñoŋe soxla nga ñu ca des kon loolu bu amee faw rek concertation am il faut consultation am il faut waxtaan di am ñuy renouveler à tout moment nag suñu bokk gis-gis ci li ñu war a def ci réew mi loolu wax naa ko keroog du politique ndax ñi fi daje ñëpp nag ñiñ ciy woo wala ñiñ ciy xool ñu xàmmee leen activité politique ñu néew la waaye politiciens yi moom ñu réew mi
bu ñu doxee tam laajte ba ñu jox leen dañuy ànd ak mbooleem sénégalais yi ba ci ñi nga xam ne sax ànduñoo ak ñoom dañu war a ànd ak ñoom pour tabax réew mi moo tax il faut ñu génn ci image bi nga xam ne dañuy jàpp ni état bu wootee rek dafa fekk mu nekk ci situation faiblesse déedéet état bu baax ci bi ngay nekk ci doole wala bi lépp di calme ci nga war a woote waxtaan waaye doo xaar ba mbir mi lakk ngay woote. war nañu génn ci situation wu syndicat bu toogee ak état rek dafa am lu muy lijjantil boppam wala dafa compromettre boppam ndax fii amul luñ fiy séddale amul luñ fiy séddoo réew mi moo ñu ñor ñun ñëpp. ñu génn ci image wi patronat bu jëflanteeg état rek ay marché yu jaarul yoon moo jaar ci suuf en tout cas sous notre régime ce sera pas notre conception te du demee noonu. lenn mooy suñu yitte mooy suñu préoccupation mooy yuy defar réew mi ci fànn woowu nag damay fàttali ni man syndicaliste la ba may décider créer syndicat aux impôts ñëpp dañu ne kii bopp bi am na lu ci manqué ndax administration bu mel ni impôt ak li muy représenté ci stabilité réew mi ci ministère des finances benn nguur du seetaan syndicat di fi am. ñu jaaroon ci nag ci ay jafe-jafe yu metti am na ñu ci xam dara ndax camarade Elimane Diouf bii xam na ci dara ndax bi mu métti ba métti ba ñu menacé ñu CSA daan nañu dem seen siège bi nekk booru Parcelles Soprim fa lañ doon dem ñu ñuy jox ay ficelle kon li taxoon nag ñu def option boobu ci jamono joo xam ne ñëpp image bu ñu jàppoon ci régime bu mel ni impôt mooy ku fa nekk rek tekki nga mooy dañu newoon bëgg nañu liggéey bu jaar yoon jëriñ suñu réew waaye am en contrepartie luy faj suñu aajo te duñu nangu ku ñu ger duñu jël lu lewut duñu dugg ci lu araam loolu moo ñu dugaloon ci syndicalisme. ñun ñëpp dëppoo nañ ni fonction publique kenn du fa dem yaakaar nekk fa milliardaire ku bëgg a nekk milliardaire da ngay dem lamb secteur privé donte du waa privé bi yëpp ay milliardaire nag mais il y a un minimum. su ma fàttalee lii c'est pour dire simplement que ñun am nañu yëg-yëg ci coono travailleurs yi parce que fa ñu ne woon lañ doon fay la moo ëppali moyenne des Sénégalais di fay te teewul yéegoon nañ ni war nañoo góorgóorlu pour am amélioration kon kenn gën nañoo am yitte ci mbooleem Sénégalais yi nag mbooleem Sénégalais fexe ba Sénégalais buy dund Sénégal rek di fi yeewoo say aajo mun a faju donte même boo nekkul millionnaire mais au moins soo bëggee faju ci anam yu baax ak yomb lekk bi dund bi jaar noonu nga war a mën a inscrire say doom ñu jàng ci anam yu baax am les mêmes chances que tout le monde am nga wala amoo fa nga nekk nu mu sori ndox fekk la fa courant fekk la fa et cetera loolu am nañu yitte bi waaye il faut ñu dëppoo ñun ñëpp ci une chose aussi richesse balaa nga koy séddale da nga koy créer balaa ngay séddale richesse nga créer ko or notre pays n'a jamais créé suffisamment de richesse te loolu du ñuy weddi ndax su dul woon loolu du ñu nekk fii ñu naan ci pays yu gën a ndóol ci àdduna bi la ñu bokk on n'a jamais su créer suffisamment de richesse suñu modèle de développement moo baaxuloon boobu ba léegi moo tax pacte bi dañ ko axé ci nu ñuy def ba tabax une économie solide inclusive qui nous permette de redistribuer économie boobu nag la koy tabax mooy ñu changer modèle bi ñii ñu ngi wax substitution des importations loolu ci production lay jaar boo produit lu suffisant munoo remplacer li ngay importer par de la production locale ñi ñu ngi wax souveraineté sur notre économie mais li ñu koy may mooy ñu fexe ba lépp loo xam ne yàlla may nañu ko muy alal bu ñu moom ñu téye ko
neew ñu dara du ci génn waaye li ci ëpp des ci réew mi te loolu lépp c'est le contre-modèle qu'on a trouvé ici mooy li daw actuellement pour ñu dindi ko fi nag liggéey bu bari la xeex la waaye munoo boole liggéey boobu ak xeex boobu ak chaque jour nga bëgg a xëy di gérer un front social looloo tax ñu woo suñu partenaires yi ne leen man jàpp naa ni ci li jiitu problème mu réew mi du syndicat yi problème mu réew mi du patronat bi waaye li ëppoon ci problème réew mi c'était le pouvoir politique ndax moom moo dem ne Sénégalais yi wóolu leen ma jox ma syndicat noo am doole lenn ci Sénégalais yi nga waxal ñu wóolu la jiital la te ci ñooñu nga mën a yem mënoo jiite keneen ko bokkul ak syndicat boobu waaye politique bu wër ne jox leen ba ñu jox la ça veut dire que li ëpp Sénégalais yi jox nañ la waaye bu ñu la xasee ba jox ci le président de tous les Sénégalais kon kooku mooy le responsable principal ñu jàpp ni moom bu boole woon gis-gis bu leer ci li mu war a def ànd ak yorin gu set wicc goo xam ne nger ak lépp lu ko jege jóge na fi problème yi ñuy wax yëpp du am ndax suñu nee am na ñu am ay marché yu jaarul yoon su autorité politique meloon nu muy mel kenn du am marché bu jaarul yoon kon su dee problème bi 100 la woon ñun dañoo jàpp ni les 80 c'était le pouvoir politique boobu nag ci présence Bassirou Diomaye Faye ak sama gouverneur defe naa teg nañu ay jéego yu ñu woon Sénégalais yi lañ doon wax démb ci suñu discours moom bu soobee yàlla la ñu fas yéene appliquer de manière parfaite et intégrale luñ ci góobee rek gar ko dans 4 ans dinañ dem élection bu Sénégalais yi jàppee ni kontaanuñu am nañu possibilité choisir leneen bu ñu jàppee ni baax na am nañu continuer am nañu sañ-sañu continuer projet bi mais li nga xam ne mooy suñu conviction dinañ ko dox mooy réew kenn du ko yor ci tappale ak caaxaan réew dëgg koy doxal jub moo koy doxal jiital intérêt réew mi ci leneen lu dul moom moo koy doxal am fulla ba mën a ak koo munti toogal ci àdduna défendre sa intérêt réew balaa ngay xool luy jëm ci keneen loolu nag lañu bëgg mu doon le fondement du pacte bi ñu signé ak yéen je peux vous assurer que nous serons une maison de verre lépp lu ñuy def dinañ toog ak yi ne leen lii la ñuy def lu ñu mën ñu ngi jëm ci loi de finances rectificative bu ñuy liggéey ci fan yi dinañ leen woo ngeen ñëw ñu leen lii mooy loi de finances rectificative balaa ñu ko yóbbu assemblée lii la ñu bëgg a yóbbu ci paj mi lii la ñu bëgg a def ci paj mi lii la ñu bëgg a def ci lii ngeen xoolal seen bopp lépp dinañ ko waxtaane teewul nag bu décision jotee ki yàlla fal dina décider loolu nag lañu alxuraan sant fa iza azamta fatawakkal Allah waaye balaa loolu wa sha'irukum bil amri na nga waxtaan ak nit ñi na nga déglu nit ñi na nga consulter nit ñi boo paree loolu yépp nag ba dajale ko mais am nga sañ-sañ ne lii laa jàpp te ñaare boo ko defee rek décision bi ngay jël day baax kon nous serons une maison de verre nous serons transparents avec vous la ñu mënut nañ leen ne lii mënuñu ko te lii moo tax waaye lu ñu mënit dinañ ko def ba mu mat sëkk ñun ñëpp ñu gisandoo barki démb wala démb ci conseil des ministres fàttali naa ci sama communication de les ministres seeni bureau na ngeen koy ubbi autant que possible na ngeen di déglu nit ñi na ngeen di répondre seeni correspondance parce que communication mooy régler lépp léeg-léeg malentendu yëpp ñàkk communication moo ko andi c'est vrai un ministre est très chargé mënul 24 heures sur 24 xëy di audience boobu ngoon mais autant que possible surtout les syndicats sectoriels qui dépendent de vous na ngeen leen di déglu di leen recevoir di tontu seen courrier muy benn ñaareel bi mooy pour collaboration bi jaar yoon il faut ñu éviter
di doxee njort. Nous sommes dans une ère de communication et de désinformation surtout. dégg ngeen fii ñu ne licencié nañu 30 000 personnes waaye bi ñu toogee waxtaan ak yéen xam ngeen ni demeewul noonu kon lu mun ci am rek nañ ñu ko remonter ñu toog ñu ne nii la lii la lii la de manière transparente. Si on instaure cette communication et qu'on évite la désinformation, je crois que ce pacte-là ne durera pas 3 ans, mais durera 50 ans s'il plaît à Dieu. Et ensemble, tous ensemble, nous construirons ce pays et nous l'amènerons à des niveaux jamais espérés. kon ñu ngi leen gërëm leen sant ndax temps bi gàtt ñu ngi may wax ni dans 20 minutes war nañu démarrer cérémonie bi fële ci palais ba kon ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp di leen réitérer notre volonté. Je serai beaucoup plus du côté des syndicats et du patronat que du côté de l'État. bu ko seet bu soobee yàlla incha allah dinañ ci am résultat yu bëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Info 228 du Sénégal. Seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor.